votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. ñun dañ cee mën a wax lu leer nañ yaa ngi dégg ndax nag Bara bi dafa liggéey lu bari ci commune Ngekokh bi ci département de Mbour doon nit ku baax ku yaatu ku yaatal lii nga xam ne moom la ko yàlla nag too muy métier bi ku ci dugg ku ne gunge na
ak baara mi sa mbég dimanche la bel taxu ci li nga doon ñaanal sa jigéen. man nag maa ngi tudd Daouda Dieng président de l'amicale des étudiants ressortissants de Ngekoox Ngekoox li fi na ci étudiant lim bi ëpp na 500 donc bu ñu teewee fii du hasard voilà kenn sexaluñu dara kenn neexaluñu dara pour ñu teew fi bu ñu fi teewee dafa am lu nga xam ne moom moo ko waral man mi Dakar laa jóge xaaj guddi gi ñëw te bu soobee yàlla du ma jullee fi tamit ndax damay jàngi suba donc ki ñu andi mooy suñu sister suñu mag Gnilane nekk nit ku nga xam ne dama koy wax fii nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan am fu ñu féete yàlla xam na ni bi moo ko xamee léegi matut weer waaye dañuy communiquer comme si dañ yàgg xamante ba ñenn ci sama ay collègues sax dañ ma naan yow nekk da ngaa am xarit da nga am nit ku baax te waxooñu ko te su ma ko xamee yàlla ak Jibi Kayta mii la ndax suñu bët bu mu xonkee dañoo dem gis Jibi wax ko comme que mooy suñu mag mu ne xaaral ma boole nit koo xam ni dina leen defal te kenn du yëg te ni mu ko waxee noonu la amee donc tey damay weddi olof mi ne ku ko wax la bëgg Gnilane li muy def da koy def ba pare ne la bu ko kenn yëg bu leen ko wax kenn donc ñun étudiants yi amuñu dara dañoo ne ci yoon di jàng soxla it ku ñu teg loxo ñu gis ko tey muy Gnilane mun nañu nag lépp lu ngeen soxla ñëw leen gis ma balaa ngeen di gis maire nde man yéen laa fi teewal yéen ndaw ñi donc bu yàggul dara lañ ko woo fii mu jox ñu 100 000 francs yëkkati imprimante jox ñu ak yi mu àndal ne ñu jàng rek la leen sant jàng leen ndax yéen a yor réew mi donc tey samay mbokk étudiant ñoo ma yónni ci yow kaddu yi nekk kaddu ngërëm kaddu sant waaye kaddu yi nga xam ne si kaddu kóllëre lay doon ndax gis nañ li nga ñu defal tey jii bu ñu nekkee situation bu nga xam ni mën nañ ni c'est favorable kon gannaaw yàlla yow la Gnilane lépp lu ñu wax mooy ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm te ñu ngi lay wax ni insha allahu rabbi li ngay def su ñun étudiant ñu ngi koy gis te doo ko rëcc bu soobee yàlla ndaxte bor la bu nga ñuy jox te nekkul lu ñuy fàtte insha allah ñun ak Gnilane ci kaw ci kanam donc dañoo décidé aussi ne dañuy rendre hommage Gnilane nde Sénégal li ñu faral mooy balaa ñu laa rendre hommage rek mara day taal da ngaa dëddu da ngaa génn àddina donc ñun Gnilane ci bu muy dund lañ koy dooloo njëkkal donte du lu ñu am du lu ñu mën du lu ñu sañit waaye mu nekk lu nga xam ne lu symbolique la muy wane ni ñun kontaan nañ si yow vraiment suñu xol sedd na si yow. maa ngi leen di ziyaare di leen jox sama loxo xol nag di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di sant kii nga xam ne moo tax ñun ñëpp tey jii ñu bàyyi suñu yitte ñëw ci moom parce que buñ ne ngelaw li liw bi Gnilane Faye la parce que Gnilane Faye moo ñëw fekk jigéenu Ngexoox fekk jeune Ngexoox naam ñu ngi doon liggéey mais dañ daan tëñëxi di dem rek xamuñu fu ñuy teg suñu tànk mais ba mu ñëwee dafa nañu dama bëgg fii ngeen teg seen tànk ngeen jóge fii dem feneen fu gën a kawe fii maanaam ngeen am seen autonomie bopp ba ñu defee loolu ku nekk xam na ne suñu 8 mars bi jàll wute naak 8 mars yi daan am biir Ngekoox parce que 8 mars bi niñ ko defee mooy ba ñu xëyee suba dañu def formation 2 jours yu mucc ayib ñu xëy suba ñu jox ñu suñuy diplôme ba tey jii ku ci nekk yaa ngi sa diplôme te teewul ba ñu defee loolu tooguñu ñu ngi liggéey bi nawet jotee ci la ñu taxaw te taxawuñu nag parce que dañuy dem parce que liñ naan liggéeykat boo gis day am stock ba ñu taxawee am nañu marchandise stock boo xam ne ñu ngi koy écoulé macha allah di ko ñaanal nag li mu bëgg fii ci bopp Ngexoox li mu bëgg fii ci du ma ne sax ci Ngexoox séeréer parce que loolu day doon muus ñun waa Ngekoox yëpp ñu ngi lay jàppale ñu ngi lay soutenir ba foo bëgg a eggaleeg ñun ci réseau Suxali Jigéen yi parce que lii korog sañu journée 8 mars bi ci lañ ko def tey jii du ma ne fii rek la am de wante mooy première boo xam ne dox naa ci Ngexoox daw naa ci xew-xew gis lii te ci moom rek laa ne ci laa ko gisee kon boog mburu mi fii la te mburu mi fii la xoyomee rawatina nag duma wax te bàyyi fi nga xam ne moom moo ñu bokk te loolu moo ñu boole muy lan suñu honorable député Pape Songo Diouf rawatina
ëlbatiku bokk ak nag suñu président Macky Sall di nag fas yéene fal suñu manto di Amadou Ba parce que nag coow li liw bi kookoy ngelaw li parce que lu ñu jóg ci moom la ñuy xëy ci moom la ñuy gontu te fas yéene koo fal premier tour fas yéene doon ci moom raadama rek doomu aadama dul fàtte wasalaam. Aïcha merci beaucoup jaajëf merci beaucoup porte-parole. mooy nuyu samay nawle lu dagg morom ma lay wuti te man dama bëgg samay mbokk géwél ñi naan li tax ma ne damay nuyu samay mbokk géwél mënoon naa leen fekk du ngeen ma faale waaye li gën a yomb ci doomu aadama mooy nangu boo nangoo da ngay noppalu ñi laan nag man sama wax duma ko sànni de da ngay pare téléphone de déglu ma même bu fekkee da nga wax président de la république parce que man yaa ma tax a jóg nit amul lu dul bésam ak sëriñam nit mën ngaa luye bâche mën ngaa luye chaise waaye nit kenn du ko luye soo amuloon njariñ du ma la fekk si fi ndax man du ma dox ci ay caaxaan fii ma toog nii boobu ba léegi waaj naa dem waaye sama yaram dafa daw parce que ñii xam nañ li may wax Omar Youm daa war a dugg Mbour te ñoo war a ànd man ak moom mu mel ni Omar Youm a ngi fi toog mu mel ni Pape Songa Diouf sama waaju mu ngi fi toog parce que boo amee le chef de cabinet du ministre des forces armées El Hadj Omar Youm mel na ni Omar Youm ngi toog nga am son CT muy maroon mu baax mi mel na ni Omar Youm ngi toog waa Joal yi gis naa leen Mari Diop Pierre Daba bi ma duggee ci salle bi la sama xel njëkk a dal ndax woote ñu wuy si la yombul nit ñi kenn moomu leen te doomu aadama njariñ lañ ci soxla doomu aadama bu amul njariñ kenn soxlawu ko dara loolu mooy def li nga def ku ko xeeb da ko mënul benn ngoon nga dajale ci askan bu toll nii li la ko may mooy say jëfi démb mbaa xam nga ne bu fekkoon ne doo femme bu social amaloo nit ñi njariñ boo wootee di nga wéet say mbokk rek a fiy toog waaye loolu yëpp sama gaay xam nga li gën a bon ci doomu aadama mooy ñëw ci xewi jàmbur di ko yàq nit kenn du ko yàqal xewam te kii dafa indi tey campement le gouvernement du Sénégal par l'intermédiaire du ministre des forces armées c'est la deuxième personnalité de l'État ay njabootam ñoo toog nii kon ñi laan c'est pas n'importe qui li ma ci boole nag mooy da ngaa bokk ci njabootu président de la République sàllam tooru Bourguédé borom fasu naaru góor mi nga xam ne ku bañ a gis liggéeyam génn réew mi balaa nga xam kan mooy président Macky Sall nga jóge Dakar jam ñaajo wala nga am soxla léegi jóge campement war a dugg Dakar nga xam kan mooy président Macky Sall li mu liggéey ci réew mi 1960 ba tey boo boolee ñi fi jaar ñëpp raw na leen looloy dëgg wax ko bu fekkoon da nga jàppale waa groupement bi te jëriñoo sa yaay amul njariñ waaye ku la fekk sa kër man de dox naa ba ñëw fi waaye naw naa la parce que doom yaa ngi rawante ci yaay yi ku la gën a fonk sa yaay moo lay raw ak loo munti doon moo tax ma def déplacement ak dérangement taal sama oto ñëw toog fi man du ma toppe nit xaalis lii dafay jeex lii c'est un jeu pour régler ay affaire kenn mais am na lu ko ëpp doole fuuf mooy yëg te man danga maa yëg ñeent yoon nga ma woo téléphone lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw wuyu si la ndax nag wuyu si la du gàcce ndax campement yëpp seede nañ ne am na njariñ campement yëpp seede nañ ne femme de développement nga campement yëpp seede nañ ne amoo li nga am yemale ko sa bopp loo am bokk nga ko doomu aadama yi
waaw loolu lañ soxla ci nit te nag ñi laan vous êtes un leader politique avéré vous incarnez un leader politique avéré loolu mooy dëgg leader politique mooy ki nga xam ne lu mu am bokk ak yéen lu ngeen am mu bokk ak yéen loolu mooy leader politique foo jëlee dara indi ko te man xam naa ci yow ngay jëlee lu bari di ko indi campement ñi laan waylu nga sa yaay doom ju màggee ba am njariñ waylu na yaayam doom bu màggee ba am njariñ waylu na yaayam waaye waylu nga sa bopp ndax mënoon ngaa màgg xam nga nag doo fóon kenn bu fanaan réanimation yow mi jigéen nga macha allah waaye foyewoo sa bopp xam nga fi nga jóge xam nga sa juddu xam nga li lay xaar ci campement ñi laan allez-y fonce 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 bul déglu kenn Merci beaucoup. ko asalaamaaleykum mbokki département de Mbour ku ci nekk ñu ngi lay fekk fi nga nekk ñu jox la loxo ni la asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñëw tey ci bisu Adama Gnilane bi nga xam ne jël na monsieur le maire Pape Songa Diouf def ko kilifa li ñu neex ci Adama Gnilane bi mu ne cëpp Ngekoox dafa mel ni fi la juddoo fi la yaroo te yaakaar naa nag fi la juddoo fi la yaroo sax ndax ay mbokkam ñu ngi fii ci biir Ngekoox séeréer mu jël loolu yaatal jël Pape Songa Diouf def ko kilifa Adama Gnilane ñëw takk sërëm ni du ngeen ma ko dàq yéen waa Ngekoox soo gisee ci suba ba léegi ñoo ngi fii tey ba ñu fajaroo lañ ñëw fii ci këram gi talu ñoo sol yére talu ñoo sañse ndax Adama Gnilane mii toog ndax daf koo jëf ci ñun comme niñ ko waxee rek tey defe naa ay kanam yu bëri ay xar kanam yu bëri yu dëkkul campement gis ngeen leen fii ñu ñëw toog te niñ nag dañ ne ndax diw baax na ñu ne ay mbokk na ko ay mbokkam wax tey Adama Gnilane bu ñii ñëwoon tey fekk fi waa campement wax ji ñu lay waxaluñ la ko kon say nawla yi toog tey kon say tey ganu département Mbour yi ñëw toog fii tey di say nawle ngay jëflanteeg ñoom di liggéey bu set wicc tey bu ñu ñëwoon fekk fi say mbokk du ñu fi fekk kenn wala ñu fi fekk sa yaay ak ay mbokkam kon yaakaar naa bu ñu ñibbee dootuñ la naw mais dañ ni buñ ne diw baax na ñu ne mbokk yaa ko war waa ana ñu ngi lay bismillah ana Mendy waaw yaakaar naa bu fekkoon ñëw nañ fii fekk ñu fi ay mbokkam tey bu ñu delloo dinañ ni Adama Gnilane kat ndeke li muy jëflanteeg ñun ñëpp bañ demee dëkkam tey fekk ñu fa benn mbokkam Adama Gnilane ñu lay sargal di la tatagal di la ñaanal yàlla yoon bi nga jël yàlla eggaleel la fa ndax Adama Gnilane yaru nga joxe nga cër te ñëpp nga bëgg nga mag bëgg nga ndaw bëgg nga góor bëgg nga jigéen gis nga li nga ni nit ñi kenn moomu leen tey boo fi tuxu si woon di jaay booy town la wala fee laa jóge maa leen gën a nangam tey sa baas bi boo ko baasee doo fi gis kenn tey mu taxaw waaye nag wàcce nga sa bopp ànd ak waa Ngekoox séeréer liñ ci gën a neex nag comme niñ ko waxee rek Pape Songa Diouf vraiment am na ci yow contentement ndax li tax am na ci yow contentement danga di femme boo xam ne actrice de développement nga ci développement ngay xëy ci développement ngay gont tey tableau bale ku ko seen xam ni Gnilane yaa ko liggéey mu nga nee ci ginnaaw def formation fii di indi ay formation yi ñuy former jigéen ñi ci affaire céréales mu nga ne
génnee ay eau de Javel ay mboq ay lépp kon nga xam ne Adama Gnilane ñii fi toog ñëpp ci formation boobu yaakaar naa xaaj bi yëpp ci lañ bokk kon Adama Gnilane sa liggéey ci Ngeko ñu ngi koy rafetlu Pape Songa Diouf a ngi koy rafetlu ndax boo dëkkee ci dëkk vraiment bul xaar monsieur le maire bul ni monsieur le maire rek moo war a liggéey déedéet monsieur le maire war na liggéey mais képp ku yeewoo si dëkk war nga yow it takk sa sër takk sa tubéy di jàppale waa dëkk ba boo amee moyen nga leen di jàppale yaakaar naa ni loolu mooy doxal réew mooy doxal dëkk te Adama Gnilane ci loolu ngay xëy ci ngay gontu léegi nag ñuy gërëm ndax comme niñ ko waxee rek ndax waajur ci nit dafa foor Adama Gnilane sa yaay gërëm na la ci say xarit sa yaay gërëm na la ci ku nekk Adama Gnilane sa yaay gërëm na la fa nga takk sa sër doon góor doon jigéen ci sa kanamu yaay te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni aljannatu tahta aqdaamil ummahaat gërëmu waajur kii àjjana nit mu ngi ci dëgg suuf ñaari waajur te Adama Gnilane loolu nga doxal fii tey ku fi raw sa morom rek ci say waajur nga ko rawe ñu leen di dénk ngeen fonkaar waajur yi fonk ndey yi fonk baay ndax képp fonk sa waajur rek barke ba ci yow lay des amul sax werante ndax yàlla mooy fay te boo teralee sa waajur yàlla teral la kon Adama Gnilane wax ji du bari du gudd ñu ngi xaw a guddal problème bi mooy ñu ngi lay sant waa koñ bi sant nañ la gërëm nañ la imaam yi sant nañ la ndonga daara yi sant nañ la ceekeen gi nga xam ni fi laa juddoo yaraw fi jàkka ji di sama jàkkay maam imaam Cheikh Seck gërëm na la li ngay def si ñoom gis nañ ko te vraiment mënoon nga koo bañ mais nag gis nañ li ngay def ci kilifa diine yi di ko def ci daara yi di ko def fépp kon Adama Gnilane du ñu def lu dul ñaanal la yàlla ñaanal la sa waajur wi yàlla bàyyi la ak moom ba nga koy muur kaala màkk ñun loolu lañ lay ñaanal ndax sa yaay gërëm na la te sa ko sa yaay gërëm nga dem ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp parce que tey bis bi yombul tey ay magi jëmm bu ñu xëyee fajar ba léegi solu wuñu defuñu dara ñëw taxaw ci sa wet di la jàppale kon am na loo xamante ni si vraiment bis bi ñor na leen ñuy gërëm responsable yi nga xam ne moom ñoom la fi Adama Gnilane fekk fii ci koñ bi ku ci mel ni Gaynde Njaay soxna Jóob mi Adama Gnilane fekk ko ci koñ bi muy jëflanteeg waa koñ bi di def lu rafet di wax lu rafet topp ci ginnaaw maire doon bàyyi faalu maire lépp lu maire wax loolu la wax lépp lu maire wax waxu ko kon soxna loolu duñ la ko mën a ñàkk a seedeel yow tamit. L'adjointe au maire Nogay Seck tey nag bu ñu ñëwee ci bis bi su fekkoon ni dama ñëw fekkuma fi ku mel nii Soxna Diop sama xel dina teey muy présidente commission d'assainissement bu ma ñëwoon fii it fekkuma fii Ablaye Diop Pythagore mi jiite ndaw yi Pape Diouf sama xel dina teey ma ñëw fii fekk fii la cellule de communication bu Benno Bokk Yaakaar ñu toogee ne la ci ginnaaw ñoom it su ma leen fekkul woon sama xel dina teey ma fekk fi nag aussi ay jeunes yoo xam ni ñu ngeen bokk ASC Arlem ndax Gnilane taxawaayam fekk fi aussi ay jeunes yu bokk ASC Ngexoox ndax Gnilane taxawaayam may nuyu nag madame le maire Anna Mendy madame Mendy ndaxte lépp loo xam ne xewle na ko dañ fay gis Gnilane kon tey bu Gnilane xewlee teewaayam du ñu bett gis fi nag ay moroomu Gnilane ak ay magam ak ñu ko mat way jur loolu day wane ni Gnilane nekkinam ci koñ bi def na li mu war a def wàcc na di nuyu nag le chef de cabinet de son excellence El Hadji Omar Youm ministre des forces armées du Sénégal ak protocole bi mu àndal yëpp ak équipe bi mu àndal di leen tatagal di leen dalal jàmm waaye nag bu kenn fàtte ni Gnilane tey mii li tax mu samp ndëndëm di base politique am soutenir le choix de son excellence Macky Sall moo tax muy gunge 5e président du Sénégal Amadou Ba pour mu jël ndam li au soir du 25 février 2024 loolu na ko nit ñi bàyyi xel ndax Gnilane ki muy liggéeyal di honorable député maire Pape Songa Diouf loolu rek moo ko ñor li may témoigner ci moom nag daanaka ci ñi ma mujjee xam ci Ngexoox ci génération moom mii ci la bokk
bi ñuy xamante sama place la ñëw di wut ay photo carte d'identité foofu laa xamante ak moom mu doon nit ku dal ku yaru ku teey ku xam fi muy teg tànkam mais aussi mën na kaf ak yow ree ak yow mais caractère am c'est unique lu bari nag dégg na ko ci jëmmam ji waaye damay wax ni ngërëmal waajur moom mooy lépp léeg-léeg ma ni ko ma sœur préparer am na fu ma la war a yóbbu waaye li mu lay njëkk a wax mooy man sama yaay yi mu ngi may ñaanal ñëw yi ma ñëw ci seen kër yëpp yaayam daf koy gërëm ci sama kanam sant ko ci sama kanam ñaanal ko ci sama kanam ni ma dénk naa leen ko jàppale leen ko mu nekk nag diplômé en communication commerciale ñu liggéey nag sos Ngekokh TV maa ngi moom mii ñoo sos Ngekokh TV moo ma woo ñu toog waxtaan mu ni ma kon man def naa communication te yàlla may na la aussi vraiment loo xam ni gis naa talent ci yow te mën nañu échanger lu bëri nañu taxawal Ngekokh TV Ngekokh TV maa ngi moom ñii ñoo ko sosandoo mu liggéey ci nag liggéey bu am solo lancé site bi ba tey ñu ngi ci 1,400,000 et quelques vues ci loo xam ni matul ñaari at site yi ñuy fekkoon fii Ngekokh yëpp Ngekokh TV raw na leen ci ay vues kon loolu liggéey bu am solo la boo xam ni moom mii moo ko door waaye nag ci wàllu communication kenn mënu ko ci waaye dafa jëloon léppam dénk ma ko bi ñuy wax waxu politique man maa ko woo ba mu ñëw ma ni ko Gnilane tu as du talent am nga charisme am nga qualité bi te am nga intelligence bi te tu as l'expérience ñëwoon nga def politique jour bi ñu njëkk a wootee foyer pour fal ay section fal aussi ay coordination ma ni ko ñëwal mu ne ma ah grand man de dama ragal ma ni ko ñëwal il faut oser pour nga mën a atteindre say objectifs parce que yow war nga dépasser fii mu demaat bay bëgg a départ woowaat ma ni ko Gnilane ñëwal bul tiit leer na ma ni boo ñëwee fii li nga am di nga ko bëgg loolu moo ko dugal ci première falom ci mbirum coordination mu nekk vice coordonnatrice bu cellule de communication bu Benno Bokk Yaakaar bu commune bu Ngekokh ma ni ko nag dorénavant foncel sa yaay ñaanal la sama kanam am nga qualité bi am nga charisme bi am nga aussi compétence bi et tu as de l'expérience kon boo demee di nga arrivé chaque jour lu ñuy fal ma ni ko bul xëccoo dara ma sœur mais luñ la jox jëlal fu ñuy xëccoo bu la fa kenn gis mais lu ñu la jox jëlal politique lu ñu la jox jëlal waaye bul xëccoo te noonu la ko jàppoo yi ma ne ko nag respecté ñëpp bul créer benn noon bul noonoo ak kenn fexeel ba bul am benn ennemi ndax ci wàllu politique man mii kenn xamuma ak benn ennemi ci ñi nga xam ne ñoo wër son excellence monsieur le maire de la commune de Ngekokh conseil spécial du président de l'Assemblée nationale kon nag loolu laay témoin ci jëmmam ji Gnilane taxawaaluwul de loolu bu ko kenn xalaat ku respecté boppam la ku bëgg boppam la waaye ku xam boppam la aussi ku xam aussi fi mu soqeekoo la parce que ay maamaati maaman koo ci wax ba ci gi gën a tuuti Gnilane mën na la ko limal kon xam na moom fi mu soqeekoo fan la looloo tax mu war a xam fi muy teg tànkam looloo tax kenn waru ko joxoñ baaraamu tuuma te defe naa ni bi mu àndee ak honorable député maire Pape Songo Diouf ba léegi kenn mësu koo fekk ci luñ koy yeddee kenn mësu ko fekk ci luñ koy yeddee te lu mu dugg am ci ndam yi yàlla na la yàlla di defal sa bés bi mu doon sa njiit lay mu doon loo xam ni ay yokkute lay doon ci yow yu ànd ak wér ak wérle di nga gudd fan lool te di nga wér te di nga am ay xéwal yu yaatu ba ñëpp xacc parce que loo am bokk nga ko nit ñi programme bu ñu mës a dem danaan ma lijjantiwuma xooluma loo ma jox ma jël
kon macha allah man day sant naa la gërëm naa la rëccuwuma benn yoon aussi lu ma doon ànd ak yow di liggéey donc loolu moo nekkoon lu ma war a témoigner tey nag gis naa fi ay jeunes Pape Diouf muy Ali Gueye mu ngi nële ñoom bu ñu teewee rek mel na ni jeunes yëpp teew nañ Ali Gadiaga aussi di lawbe Pape Diouf mu ngi nii toog kon macha allah soxna kontaan nañu ñu ngi jaar madame Sène macha allah mention spéciale yaak Awa Sakho ñu ngi jaar sama jarbaat yéen ñëpp vraiment ànd bi rafet na Souleymane Dione doon it sama xarit di sama féete moom it lépp loo xam ne rek persévérance la objectif la bu muy atteindre ñun ñoo ko àndee di ko waxtaanee di ko jëfee ba fi ñu toll nii kon nag li nga xam ne mooy chargé de mission bu ministère des forces armées bi nga yor na la leer ni mooy li gën a ndaw ci say ndomba tànk mooy li gën a ndaw ci say ndomba tànk yal na yàlla jàppale la ma sœur. jërëjëf Mass Ndiaye Géwél ak ñëpp ñi nga àndal donc di wax rek ni ñu ko daan faral di defee ak a nuyoowee asalaamaaleykum région de Thiès asalaamaaleykum département de Mbour asalaamaaleykum commune bu Ngexoox waaye asalaamaaleykum buy làmb di jaajëfal ñëpp encore une fois di sant akum gërëm goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu ab ndax ni ñu ko waxee léegi rek woote ñu wuyu la dafa yombul waaye nag di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne rek ñëw nañu répondre solennellement ci li nga xam ne mooy woote bii damay dégg sànq ba léegi ñu naan tey ci suba ba léegi ay magum jëmm dama naan démb ba léegi ndax kenn nelawul fi ñii ngi ci xol yi ñii ngi ci defar yi jeunes yaa ngi ci bâche yi ñii ngi raxas ñii ngi bale kon awma fayu Ngexoox séeréer yal na leen yàlla fay di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne jóge nañu ci ay gox yu fasantiku fépp ci réew mi tey wuyu si ndax sama jëmm ju xeebu ji du alal gu ma yor du ndombal tànk bu ma takk waaye du lenn loo xam ne ñu ñëw defal ma ko xëy na dañoo am ak sa yéene ak comprendre que ne li nga xam ne moom mooy gérontocratie li ma koy waxee saa su nekk rek maanaam nguur yoo xam ne ay mag kese ñoo koy ëmb mu ngi commencé jeex si àdduna ñu seppi ma nag ci ndaw ñoo xam ne yaakaar nañ ne ñoom mën nañu doxal li nga xam ne ci réew mi ñu di ma yërëm indi ak yërmande gu mat sëkk di ma accompagner saa su nekk kon ñooñu aw ma seen i fay di si dooleel nag le maire boobu ba léegi mu ngi taxaw ci li nga xam ne moom mooy xew-xew bii amul lenn loo xam ne réeroon nañ ko ci mu taxaw si jël les moyens mettre ko à ma disposition ngir jàpp si lii kon nag maa ngi koy gërëm honorable député Pape Sonko Diouf tey buñ naan carnet d'adresse ñi laan fay c'est grâce à lui dox na ci wax na ci kilifa gu mu taxawal ci cër gi ma cër li muy njëkk a wax mooy sama jarbaat la mën na communication jàppale leen ko ba ci département bi wër kon loolu mooy cër ndax mbir mi du xaalis madame la maire ñëw nag teewal ko tey madame Nogoy Seck di la jaajëfal saa bu ma wootee yaa ci mën defe naa photo bii rek benn illustration la keroog da nga taxaw en tant que jigéen taxaw en tant que sunu grande sœur waaye taxaw en tant que responsable kon amuñu sa fay di gërëm ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñëw nekk suñu supérieur ci ministère des forces armées ak délégation bi nga xam ne ànd nañu ak moom tey département bi kenn desul Mbul ak Lambaay ñoo fi daje kon loolu sant yàlla la di gërëm l'ensemble des conseillers municipaux yi nga xam ne ñëw nañu di taxaw ci bés bi depuis ci drapeau ba léegi rawatina ñu Ngexoox séeréer yi soxna Diop a ngi nii taxaw Ablaye Diop Pita taxaw dooleel ni ak seen rakk Moustapha Diop taxaw ci taxawaay boo xamante ne gu mucc ayib la kon man awma seen fay monsieur Diouf jóge ba Koussanar di conseil départemental foog ñu lim ko ndax jógewul sax si gox yi ba botu Tamba ñëw teewe bés bi nag sama jëmm ji waa Joal la ngi nii tawal ñoom Adama Diokh ak ma sœur Marie su ma limee damay juum ak l'ensemble des CM yoo xam ne suñuy naw la lañ takk ndombal tànk du ñun wacc seen i yitte ñëw di ko fekkee donc nag sant akum ngërëm rek dala ñuy am tey lott nañ lool ci wax di gërëm suma yaay nag également te koy ñaanal yàlla may ko fan bu gudd ndax mooy sama doole di sama bouclier mooy sama doole di sama bouclier ndax yërmande goo xam ne mën naa wax ne xaritoo la boo xam ne depuis ba ma juddoo mu ngi ko gàddu si man kon nag maa ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm aussi ñi nga xam ne indil nañ ñu drapeau bi parce que defe naa nit politique na ba wëcc kenn mësu koo indil drapeau de lutte ñu indil la ko parrainel la ko ah c'est pas parce que am na loo xam ne xool nañ ko seet nañ ko seetantal ko
ñëw la ko indil kon nag ñu ngi koy gërëmee Jilaax ak tundu Joor gi yëpp laay wax zone Joor nga xam ne suñu fierté la monsieur le CT ñu ngi lay delloowaat nuyoo encore une fois waaye aussi le CC bi nga xam ne mu ngi toog di leen yóbbante ay nuyoo ndax mënuñoo toog si jataay bii buñ ko wuyusee wala boog bu ko askan bi wuyusee c'est parce que nag tooguñu rek tey xëy nit ñi ñu xëy rek na leen ñëw leen ñu daje si dara ñu ñëw toog fi ñu bari setti woon nañu seen i tànk arrière si politique ñuy dox di ñaaj di wax ak naxalante ak teg ay preuve ba ñu ñëw tey fas yéene ànd ak ñun fas yéene doxal fi nga xam ne moom mooy base bi kon loolu dama leen koy jaajëfale di ci jigéen ñi nag di ci góor ñi di ci ndaw ñi di ci mag ñi kon loolu dañ koy sante yàlla suñu borom te leen wax nag ne ngeen waxal ñu El Hadj Omar Youm cër bii mu ñu jox bu yàggul dara di chargé des missions au ministère des forces armées nga xam ne yëg nañu ko waaye samay waajur bu jigéen ni mu ko waxee léegi ci biir nomewu ma man kese de dafa nome ay askan ndax damay taxaw di wax damaa fonk cosaan dérapé naa sax sànq waaye damaa fonk cosaan kon foog ma bàkku bu ñu laalee sama deret laal li nga xam ne fa laa bokk foog ma bàkku na gëm ne nag di yàq xew bi donc nag xam ne tey jii li mu ma nomee askanu lëmm la koy nome damay faral di xool ni sama yaay bu jigéen sama maam bu jigéen ak suma maam bu góor ni ñu bokkee ak département bi yëpp damay waral di wax séeréer si képp ku bokkul ak ñoom gan nga fii ci tund bi looloo am du ma taxawaat du lim ndax xam nañ ci famille yi nga xam ne moom la ñu bokk ndax xam ne daal lii ñu jëm ci échéance yii or nii mu nekk li nga xam ne mooy le coordonnateur le ministre des forces armées day le coordonnateur départemental ndax xam ne nag askanu lëmm ko fas yéene taxaw jàppale ko ci kaw ak ci suuf ndax nomination bi kon nag ñu ngi ko ciy jaajëfal waaye du ngeen toog ndax xam nañ ne fu ngeen dem di ngeen def compte rendu après ci kilifa gi muy ki nga xam ne mooy madame la maire dina ko defe ji seen municipalité ba ak ay conseil waaye yéen ñii fi taxawal le ministre di ngeen ko def kon nag dañuy sàkku rek fii ñu taxaw tey muy Ngexox Séeréer ñun Ngexox sax la ñuy xeexal lu Ngexox woote dañuy taxaw duñ ca tànqamlu duñ ca seet yàbbi duñ ca seet ku ci oyof mbubb duñ sa fees ku fa or mbubb ñëpp la ñuy wuyu ji ñëpp na la ñuy waxal ñëpp la ñuy deflanteel parce que nag ku am vision ci yenn yi doo xeeb kenn ñun noonu la ñuy doxee ba tax na nag fii ñu taxaw bu ñu waxee Ngexox ba pare muy base bii di Ngexox Séeréer ñu gën ko gëstu ginnaaw ñun loolu moom ñu gën a motiver ci dugg ci li nga xam ne moom mooy politique bari na loo xam ne gis nañ ko ne base bii di Ngexox Séeréer daf ci dellu ginnaaw dañuy taxaw nag ànd ak ñi ci war a àndal fexe di leen defal ay revendication ba lépp lu ñu am ñu mën ko indi fii Ngexox Séeréer yor na ay jigéenu fàkk tëdd yor nañu am jom yor nañu nangoo liggéey nañ leen faciliter li nga xam ne moom mooy accès au financement Mass Ndiaye dama ni base bii ñu taxaw muy Ngexox Séeréer am na ay ndaw yoo xamante ne dañoo am expérience njàng te amuñu ku leen jàppale nañ ko yóbbante li nga xam ne moom mooy ministre nga dem sa collègue ki nga xamante ne moom mooy le ministre de l'emploi wala boog ki nga xam ne moom mooy ministre de la jeunesse ñu fexe dugal fi ay xëyu ndaw Jibi Kayta damay yóbbantawaat ba léegi rek ci nga xamante ñoom ñooy kilifa gi encore une fois fii ñu taxaw di base Ngexox Séeréer nañ ko gën a delloo cëram ndax ay séeréer lañ te séeréer dafa am jom te bëggul revendiquer kon nañu seet lii seen cër di leen ko jox lu xew biir Ngexox nañ leen cër waaye nañu gën a am taxawaay fi nga xam ne moom mooy fépp ci biir Ngexox lu ñuy cërale ñu am ci seen cër suñu wax du bari tey ñu ngi leen di sant di leen gërëm te leen di jaajëfal ci ànd bi nga xam ne ànd ngeen ko ñun ku lim di nga juum Bara Sarr Mass bul yàq xew macha allah politique bëgg na ku nekk ñu tudd la waaye dañoo xam ne ñoo nekk ak suñuy kilifa ñu nekk mission te nit nag li mu war a defar waru ko yàq ndax ñun waroon nañu bokk ci loolu tànk yi ñu dox ñun waroon nañu ànd kook ñoom waaye dañoo xam ne cër la
duñu ma bàyyi ma wéet fii ci biir Ngexox ñu wane li nga xam ne moom mooy taxawaayu cabinet bi ci ki nga xam ne moom mooy seen doom waaye ki nga xam ne moom mooy seen liggéeykat ñu ñëw taxaw kon nag duñu yàgg seen temps duñ leen fi yàggal dañ leen di bàyyi ngeen doxi mission bi encore une fois ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp tey ñaan rek xam nañ ne ay ndaw yu mat ndaw ngeen lii yëpp ñu fi yax comme ay déléance ñu fexe yeggee ko ki nga xamante ne moom mooy suñu supérieur tey wax nañ ne on a un candidat ndax ñun moom buñ fekkee ci développement la ñuy dox ak yu ni mel képp ku taxaw Ngexox xam nga ne ñun président Macky Sall moo dees suñu xol topp ñu ko ngir dara topp ñu ko ngir luñ ci am wala luñ ci dégg waaye dañoo gis vision ni ko Khalifa waxee léegi le président Macky Sall c'est un tape à l'œil maanaam bëgg gis bañ gis lim fi liggéey bari na foo tourné gis li nga xam ne moom mooy liggéeyam muy première fois nag ci histoire politique du Sénégal un président de la République sortant di dem sans bokk ci ay élections waaye nag entre parenthèses ni ma koy fasen di wax dafa joxoñ un candidat muy le président Amadou Ba 5e président kon nag yenn ci jéego yooyu maas nañu may tuuti rek ñu pare maas ma ñu tuuti rek Mass Ndiaye dama ne le président de la République dafa am ku mu joxoñ muy président Amadou Ba tànn ko nag ci ay tànneef yu bëree bëri parce que li nga xam ne moom mooy le plan Sénégal émergent dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy maître d'œuvre yi mu liggéey ci lu am solo PAM 1 PAM 2 PAM 3 lépp mu nekk nga xam ne liggéey na ko muy ay plan yoo xamante ne d'action prioritaire yoo xam ne teg na ko fii pour jëmmal li nga xam ne moom mooy PSE te defe naa milliards yi ko liggéey bokk di ko démarché kon nag le choix n'a pas été fortuit ñun ñëpp rek nañu jàppale ki nga xam ne moom mooy le président Amadou Ba ngir fal ko le 5e président de la République ndax mu gën ñoo dooleel gën a dooleel Pape Sonko Diouf te ko dooleel Pape Sonko Diouf dooleel ñi laan kon nañ dooleel Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba ci kaw Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba Amadou Ba merci beaucoup ñu ngi jaajëfal ñëpp ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm merci beaucoup jërëjëf yéen waa mbokki Ngexox te jërëjëf mbokki Ngexox ñu ngi leen di nuyu di leen sant ñun nag ay ndaw lañ dañ ñu yónni yebal ñu fii ñu ñëw fekk si fi aussi suñu moromi ndaw muy Adama Gnilane Faye di chargé de mission nekk membre ci cabinet ministre des forces armées El Hadj Omar Youm donc muy famille kenn ci famille su xewlee baax na su gestoo gis ay mbokkam gis ay naataangoom cabinet du leneen ministre moom mooy njiitu cabinet bi ka ca topp di directeur de cabinet ka ca topp di chef de cabinet ak attaché de cabinet yi ak chargé de mission yi ak conseiller technique yi donc ensemble boobu looloy cabinet kon ñun ñoo bokk famille ci gouvernement Sénégal ci ministère u El Hadj Omar Youm ñàkkoon ñëw nag heure la doon ministre bëggoon na ñëw lool mais xam ngeen ci xat-xat yim ne tey mooy njëlbeenu démb la tàmbali njëlbeenu tournée départementale am agenda boo xam ne daf ko fixé ba pare agenda bi jiitu programme suñu sœur bi di Adama Gnilane mais xam nga lu mel nii ñu tudde ko sa ndaw tiitar la parce que nag 17 millions sénégalais lañ ñu jël kenn def ko ministre de la des forces armées moom mu wëlbatiku jël kenn ci 17 millions yooyu itam def ko chargé de mission kon du n'importe quoi honneur la. de cette même manière aussi xam naa Ngexox ñàkkul ay doom yu góor wala yu jigéen mu am dëkk bu jóg taat jël drapeau tudde ko Adama Gnilane Khalifa wax na ko sànq nit ñi mën nga def lu la neex mën nga mel ak ñoom nu leen neex mais soo xewlee yaa moom sa xaalis su la neexee nga tànt su la neexee nga bâche mais nit ñi mënoo leen loué mënoo leen fay bés bu ne nag dañ ne bés lay fay bés bi wane na Gnilane am na lu mu leblanteeg waa Ngexox muy yar parce que li koy firndeel mooy yaayam gërëm na ko wax na ko suñu kanam ca ministre nag day wax képp ku ma àndal ca fonko say waajur su ma sañoon suñu ànd dàkk képp ku ma àndal ca bëggoo lu baax bëggaloo sa bopp lu baax su ma sañoon suñu ànd dàkk loolu nag dalul Gnilane parce que ku bëgg boppam la ku am jàmm ak nit ñi la yaatu lu koy wane mooy sëñ bi jógee Kousanaar Tamba ñu xam ko lool nag ndax jot nañ fa servir xam nañ paas bi ak jafe-jafe yi su do cër dong ak yëg moo ko yëkkati
ñii jóge Joal comme ñoom Adama ñii di ndaw cochère yi Thiadiaye lii di conseil technique Maroon lii di mouvement enseignant Thiadiaye yeeg ak waa Somone ñoom aada depuis ce matin ñu ngi fi département bi yëpp daje fi lu tax parce que kenn ci ñoom a xewle donc ministre bi ne ñii nañ féete fële ñooy jàpp ci fële ñu ngi ñuy oo baabu ak léegi mais mënuñu woon lii gannaaw xam leen ne kontaan nañ bu baax la tax ministre juumul lu tax mu tànn Adama Ndilane def ko chargé de mission xam na mat na ndaw parce que loo am bokk kook nit ñi foo ne di xalaat fa ngay jóge loo fa fogaatu gestu sa ginnaaw wane na ko madame le maire ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la transmettre aussi salutation rakku ministre Pape Diouf di El Hadj Omar Youm nga wax ko ñu ngi kontaan bu baax ci moom parce que gis nañ ni mu jàppee rakkam gis nañ nu ñu koy accompagner nu mu koy gungee yow aussi yàqoo ci dara ba ki démb rek lañ fi jóge ñu ànd ak yow dem ci jàng ya donc ànd ak Adama Ndilane ñu ngi leen di gërëm bu baax xam leen aussi fépp fu Adama Ndilane ne ministre El Hadj Omar Youm foofu la ne fépp fu Adama Ndilane ne ay naataangoo chargé de mission foofu lañ ne fépp fu Adama Ndilane ne waa cabinet yëpp fa lañ ne fa la Pape Diouf ne loolu lañ sant donc Pape Diouf nag yokk ko doole mooy jàppal ko Adama Ndilane yokk ko doole mooy fonkal ko El Hadj Omar Youm yokk ko doole mooy gën ko fonkal Macky Sall wax nañ ko sànq Ngeko avant 2014 melu woon nii soo ñëwee am nay changement xam nañ ci dara dañ fi doon ñëw di fubal mais gis nañu ay changement yu bëri donc ku dolli cere nag fu ma yokk ñeex ki ñi jiital toog na ba mu doyal mënoon a def ne naa ko yemale fii parce que dama ànd ak samay nawle gars yi ne ko tànnal ñu mu xool koo xam ne kenn jàmbaar bu mag nag muy Amadou Ba liñ fi jot a def yëpp pratiquement ci xelam ak stratégie am la kon fu mu ñu joxoñ foofu la Amadou Ba 5e président vive Ngeko vive Sénégal merci beaucoup. Votre chaîne Ngeko TV. Ngeko TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngeko TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngeko TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngeko TV.